ok salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi mbokki taalibe yi mbokki téléspectateurs yu Jàngat TV tey nag ñoo ngi fii ci màggaluk Ndaam édition 2025 waaye ñu di ko defee fii nga xam ne mooy kër Serigne Bassirou Lo ibnu Serigne Bassirou Lo moom Serigne Ndaam Abdourahmane Lo tey nag ñu ñëw fi jàkkaarloo ak ki nga xamante ni ràññe nañ ko bu baax a baax ci kër gi ndax yaakaar naa fekkoon nañ ko fi daaw fekkaat ko fi ren muy Serigne Bassirou Guissé Serigne Bassirou Guissé ñu ngi lay nuyu di la siyaar di la dalal jàmm Jàngat TV ñu bëgg laa wax rek nga wax ñu ay kàddu ci màggal gi ak naka lañ koy màggale fi nga xam mooy kër Serigne Bassirou Lo. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp plus particulièrement Jàngat TV maa ngi nuyu leen naan bisimilah daal leen jàmm ndax su nga ñu fekkee màggalu Ndaam Serigne Ndaam Abdourahmane Lo édition 2025 te ni ngeen ko defee ay at yu jàll kon dañ naan leen dal leen jàmm jërë ngeen jëf ñu ngi leen dalal di ànd ak yéen liggéey bi. di ubbi samay kàddu ak samay nuyoo nag di ñaanal Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér moo njabootu Serigne Touba gi lépp ba lépp lu mu naal ak lu mu yéene ci liggéeyal maam bi suñu borom ay ku mu àggale ko naka noonu di ko ñaanal Cheikh Ahmadoul Bachir xafetullah am Cheikh Ahmadou Serigne Ndaam Abdourahmane Lo mu yàgg fi loolu moom it ànd ak wér moo njabootu Serigne Ndaam Abdourahmane Lo gi yëpp di nuyu nag Serigne Bassirou Lo ibnu Serigne Bassirou Lo moom Daaru Sakkoor mi nga xam ne mooy suñu wasila ci buntu kër Serigne Ndaam Abdourahmane Lo gi di leen xamal ne ñu ngi ci màggalu Ndaam édition 2025 di dalal gan ñëpp di woo ñëpp ci bisimilah rahmaani rahiim ànd ak ñoom màggal gi sëriñ bi sëñ Moustapha ni ñuy tàmbalee ubbi wax ji ndegam du xaj ci li du ci ndab li xaju ci cin li maanaam màggal gi ñu ngi koy tàmbalee ci bi ñu yeew ak jàmmoo jàng fi alxuraanul karim yi durus fi xasida def ay bernde ci dalal gan ñi nga xam ne ñoo njëkk a ñëw nekk fi nekk nii ci waañu di togg añ buñ ci jógee dañuy jul tisbaar continué waat maanaam njàngum xasida mi ak bernde yi di sant nag bu baax a baax ci fii ngeen ñu fekkoon ak ni ngeen ñu fi fekke woon ak disponibilité bi ngeen am ba di ñu fekk ngir wisaare li nga xam ne mooy nekk ci biir kër yi te ñu war koo xam ci àdduna bépp ndax lii bokk na ci defe naa li war a yaatal Serigne Ndaam Abdourahmane Lo ndax ab liggéeyam toll na foo xam ne fi mu nekk nii wartuñu nekk di ko laam-laamee ci yoonu murit xam naa ñu dégluwaat rek ba xam foo dikkewaat ñu ak ne waxtaan bi. ok yooyu sëñ Bassirou kàddu yi am na solo waaye ni ma ko waxee rek bëgg nañ tamit nga dëkkal ñu tuuti rek ci sëñ Bassirou ndax wax dëgg yàlla gis nañ ne màggal gi ñëwee mbooloo mi kër gi day fees dell ay nit di bàyyi ko ci ay gox yu bëri yu fasanti ko di ñëw tànn daal ak moom loolu lan moo ko waral. waaw jërëjëf sëñ Moustapha nga laaj ma nag fu ma sawar a tontu lool ndax dañoo amoon mag mu baax a baax mu mosoon doon xalifa Serigne Ndaam Abdourahmane Lo doon doom ji mujj a toog ci toogaayam ñu naan ko sëñ Moustapha Lo ibnu Serigne Ndaam Abdourahmane Lo ñu mas di waxtaan ba mu waxtaan ci maamam ba yàgg mu ne su ma ci waxtaan sax day am lu muy niru moom mu waxal boppam ne su ma ciy waxtaan dafa am lu muy niru waaye nañu nangu ne rek fu dara bu ñu yéem maanaam ndab li nañu yéem gàllam mi yett ndab li maanaam bu mu waxtaan sëñ Ndaam ndax day doomam waaye nañu yéem Serigne Touba mi defar ñëpp kon foofu laay dikkaar rek ci feeñal ko Serigne Bassirou mi nga xam ne ci nga ma laaj mu Serigne Bassirou Lo ibnu Serigne Bassirou Lo moom Serigne Ndaam Abdourahmane Lo ñu gën koo ràññee turu ba Serigne Bassirou Géejawaay tur woowu nag defe naa suñ ko waxee yéen du leen ëpp yéen ñi koy laaj tan ndax ci Serigne Moussa Bassirou Lo jege woon ndax defe naa ak tur tànkam ba ci magam ba ci lépp lu ñu mën a sëñ ci moom di ko bëggee ci moom rek moo ko def ci moom jëmm jooj nag doon jëmm ju ma jege lool ndax man way juróñ lañ ma tudde ba pare ma tolloog moom ci ay at ba pare ñëwaat joxaat ko sama jëmm ji àddina ak àllaaxira joxaat ko sama njaboot joxaat ko sama jot kon defe naa jege na ma mu sama sëriñ waaye doonaat sama xarit lool nag doon ku neex a àndal man laa xam ne Serigne Bassirou Lo nit ku baax la nit ku nangoo am kilifa la nit ku nangoo liggéey la nit ku nangoo wéetal boromam la nit ku nangoo jaamu yàlla la lii moom dama koy wax te yàlla rek tax ndax man jaxasoo nañ te xamante nañ jëmm la joo xam ne nii lépp lu mu lay jëfloo bu la koy jëfloo da cee def la ci war lépp ba pare nag ku ko wax ku ko yëg yaa ko wax ndax bisam bii day defe naa bokk na ci ñi mujj a màggal ci Ndaam waaye dama ko daa wax ne ko sëriñ bi day ñun de fii ak yaa ngi fi wala ñu lay dégg wala ñu lay gis lépp loo nekk ñu nekk ci mi fi mujjee màggal mooy dafay nekk doon ndax daa mu toon ndigal ci boppam ndax dafa doon tout tànk jox ko sëñ Moussa Bassirou comme ni ma ko waxee mu yar ko yàgg ak moom ba bi muy ñëwaat fi doon na kilifa bi mu ñëwee nag mu nekk ci sanc bu bees mu metti lool waaw ndax ay tout tànk la fekk ndax kër gi su fekkee ne man maa fi mag kon ay mag bëriwuñ fi man ak gone yu ndaw yi am jom lool waaye mu ñuy gunge di ñu teetu di ñu tatagal di ñu dalal di ñu defarit nag waaw di ñu defar lool ndax defar doomu aadama mënut a weesu saa yu ñëwee nga xool la nga xalaat ne maanaam mooy war a doon ay ayib ci moom nga di ko rafetalal ci rafetal xool la nga xam ne moom la war a manqué nga di ko mottali ci ak rafetal te lépp loo xam ne du diine du yar du teggin du taabe du àndu cee kenn te doxu ci kon jëm jooj ju neex a àndat la ma lay seere ci ne daal
fii mu nekk nii damaa bëgg ñëpp ñaanal ko waaw ndax am nañ yéene ci moom ñoom amee ci yéene ci ñun yéen ñi nga xam ne yéen a bokk ak Daaru Minam ñëpp gis nañ seen taxawaay ñi mu bokkat Bangaaj gis nañ seen taxawaay ñi mu gisee bokkat Ndaam gis nañ seen taxawaay di leen xamal ne daal ñun ñi ngi ci kanam tey ñi ngi kanam ginnaaw ñi ngi déglu ndigalam ñi ngi ciy ànd ak moom jàppale nañu nag dimbale nañu aussi fii mu nekk nag ci këram gii mu nekk defe naa ku ragalul yàlla wala ku mën a wéetal yàlla doo fi nekk ndax fii ngay gis kër gi li mu coow li muy bëri ku fi xool xam ne kër gi ni mel dëppoowut ak ni kër yi àddina yi mel bâtiment bi ni mel dëppoowut ak ni kër yi àddina yi mel te mooy ni ko ñëpp war a amee ni la ko mën a amee waaye su ma waxee mënuma yàkkamtuuma dara man luy ñëw ci kaw suuf damay jot waaye jëliwuma dara te lépp loo xam ne maanaam kàddoo ma ko may wala àddina moo ma koy may doyal naa loolu waaw na ma li ma gën a neex sama bopp nag te mu waxal boppam li ma gën a neex sama bopp te doy ma te man mii loolu gën maa neex ci moom nen ma sama waajuru góor wa Dakar ga rek lañ ko xamoon ak Daaru Sakkoor musa dëkk ci boori nit musa dëkk ci nit kon moom bu nekkee fii wéet fii di defaru di fi defare kon sant yàlla rek la ñuy def ci moom bu baax a baax a baax waaw xam naa daal li ma bëgg a wax ci moom lépp daal bëri na waaye mënu ma koo wax ñu ngi sant bu baax na ak a gërëm am na sama mag nag mu fi ñëw boo xam ne moom xam na ko te jaxasoo naa ak moom sant naa yàlla bu ma gisee mu ñëw mu Serigne Mbacke Mbuub mii di wëlle ren suñu magum taalibe xam naa day àggal la ci res rek ba ca kanam. Mbuub ñu nuyu la siyaar la tey nga ñëw ci màggalu Ndaam màggalu Serigne Ndaam Abdourahmane Lo waaye nga ñëw fii nga xam ne mooy keppaaruk Serigne Bassirou Lo ibnu Serigne Bassirou Lo moom Serigne Ndaam Abdourahmane Lo yan kàddu nga ñu mën a wax ci màggal gi. bismillaahi rahmaani rahiim salaamaaleykum ñu ngi sant ci ñëw gi di sant ci fii mu ñu yebal wax jiñ ciy wax yëpp nag mi ngi tàmbalee ci sëñ Moustapha Bassirou yem ci sëñ Moustapha Bassirou ndax nit bu la yaree def ci yow ay jikko yoo xam ne ña nga bokkale ñu yoruñu ko loolu sëñ Moustapha la buñ sabaree ci moom nag lépp sëñ Bassirou la te sëñ Bassirou mooy Serigne Touba te bis bi yàlla moo ni sëñ Touba fanaane kook Abdourahmane du bis bu ay kayit fexe santaane bi yàlla la nit ñu sant julli ni la ñu sant bis bi kon lu jóge ci sëñ Moustapha Bassirou ba sëñ Moussa Naar ba sëñ Massamba Mbacke mi teewe si fii sant sëñ Bassirou rek moo waral lii tey jii yarub sëñ Moustapha Bassirou nag moo law ba egsi fii ndax ku ne mën ngaa wax waaye formé turandoo ak yar bu rafet ak dignité sëñ Moustapha Bassirou ko njëkk a woote ci yoon wi mat lépp nag complètement kër sëñ boo tudd sëñ Moustapha ñu bàyyi la xel moom mii mu yarit bàyyi nañ ko xel ndax bi mu jógee Géejawaay rek la ko xam na boppam am na xam-xam mat na imaam te woote wut la nekk mbul kayal moo nekk fii nekk bustaan nekk tiib looloo ni fii lan wax sëñ Massamba moo tax sëñ bi yabal ñu la xamal ni la fii ba ilaa yawmi diini ndigalu sëñ Moustapha Bassirou ci la ñuy dund ci la ñuy dox ci la ñuy wax adduna bépp buñ toogal nag sëñ Moustapha mën naa sagoo seen kanam nun moom la ñuy tiitaroo bis bi yàlla na yàgg te ànd ak jàmm ay pexe kerewu ko yàllaa ko sant sëñ bi mu defal ko seen ndaam nin ko sant julli ni la ñu sant bis bii kon ku sax bopp li dox ci kaw asamaan bis bi sa bis la boo yëgee boo yëgut sëñ Bassirou nag lii mooy cëram ndax ndaw lu jub yombut ak mag ma bàyyi am pa moo tax asamaan wàccut Bassirou Géejawaay loolu lañ xam ci moom parce que bari woon nag moo tax ñu naan ko parce que Géejawaay ndax sëñ Bassirou fu mu taal bari turandoo yi ñu naan Bassirou daa mu ñu di bu ma kenn tudde bàyyi bas foofa bas mu ngeen dégg ni ngeen ko tudde bas Daaru Sakkoor moo waral bàyyi bas mii tey moom mu gane àddina ñu duppee ko baayam ngir barkeb sëñ Bassirou bay law te moo ñëkk a nekk jëwriñ Daaru Salaam Kayal sëñ Touba dalal ko sëñ Bassirou yar ko kon bas am na cër Daaru Minam yal na yàgg te ànd ak jàmm sëñ Mountakha yal na fi yàgg te wér gone yi muy àndal itam mi ngi leen di seeral ngërëm ci moom ndax ay gone la noonu nu mën na dem ca bésulon ba mbaa ñuy woote ci leneen waaye saa bis bi jotee gone yi ndaw ñooy bàyyi lan doon def ñëw laxasaayu ne ci kër gi fii waaye mag néew fi borom bi jaaw yu néew nga fiy gis loolu ndimbalu sëñ Moustapha la yal nañ njiglaayam ñu yàgg koo fekkee ci barke Seexul Xadim parce que gisi mii doon wax nag day jëwriñ di ko jàppale ci saayir ak baatin ndax soxla sax bu ko soxla si amee waa ay soxna am ñooy def loola mooy Bassirou Gise jëwriñam la fi ak Ali Gise ci Daaru Alimul Xabiir yal nañ ko yàgg fekke nag te mu ànd ak jàmm sëñ ba sant na gone yëpp ni leen ñaanal di gëm yàlla ak doylu ak fonk seen bopp sëñ ba sa ngi leen koy dénk yéen gone yëpp nu ngeen gëm yàlla nu ngeen doylu nu ngeen fonk seen bopp ndax loolu ku ko deful doo am dignité te ko mu dignité doo bokk ci njaboot sëñ Moustapha ko xam boppam la jërëjëf sëñ bi yal nañ ko yàgg fekk te mu ànd ak jàmm sunu xol sedd na guy macha allah
jërëjëf sëñ Mbacke Mboup kaddu yi am na solo lool wax dëgg yàlla mel na ne mënu ci woon a ñàkk waaw macha allah sëñ Bassirou Guissé yow tamit ñu ngi lay sant baax xam naa kon ci kanam tuuti rek dana àndaat ak yéen ci reportage incha allah jërë ngeen jëf ñu jàkkaarloo ak sëriñ Alaaji Dem sëñ Alaaji yow nag ñu fekk la fi nga xamee moom mooy li ñuy wax magasin bi nga xamante si ni mboolem lu sedd rek fi la nekk ubbil nga ñu léegi li nga xam ne moom mooy frigo bi ak bërigo yi nga xamante si nii def na ay bagages yoo xamante si nii mën a jëfandikoo la kon tey yow yan kàddu nga ñu wax ci màggal gi nga xam ne ñu ngi koy màggal sëñ Dame waaye nga di ko màggale fii nga xam mooy kër sëñ Bassirou Lo. asalaamaaleykum wa rahmatulah di wax ne moom daanaka ñun moom suñu kàddu du sori li ñuy def daal mooy sant nañ bu baax te li ñu bëggoon wax dëgg yàlla am nañ ko dara bettuñu di ñaan suñu sëñ bi mu suñu suñu Bassirou Lo yàlla yàggal ko fi loolu te ànd ak wér di ko ñaanal mbooleem njaboot suñu Dame Abdourahmane Lo gépp waaw te ñu ngi tuub bu baax a baax nag di wax ne moom màggal gi moom macha allah moom neex na moom yàlla nañu ko yàlla def ñu fekk ay déwén waaw kon bu boobaa déwén incha allah sax mooy daax ren moom xumb na macha allah moom waaw kon ñu ngi jégalu bu baax a baax di la sant bu baax yow tamit na da ngay def nii am na solo bu baax a baax kon boo ko defee daal màggal gi daal moom nii rek lañ ko bëggee woon te ni ñu ko bëggee woon daal wax dëgg yàlla matal nañ ko kan di sant suñu Ali ak Baye Bass ñi nga xam ne mooy suñu jëwriñ di leen sant bu baax a baax wax dëgg yàlla bu nekkutoon ñoom wax dëgg yàlla dina ñaaw lool ñun moom daanaka ay xalalan rek waaye bëriwuñ nag moom waaye am nañ pësteef bu ñu bëgg te sëñ bi wax dëgg yàlla kontaan na ci ñun bu baax a baax kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaw macha allah ba tey rek ñu ngi fi nga xam ne mooy kër sëriñ Bassirou Lo ibnu sëñ Bassirou Lo moom sëñ Dame Abdourahmane Lo Ndeye Guissé léegi nga wax Ndeye Guissé ñu ngi lay nuyu de la siyaar tey nag yow yaa ngi ci waañu di rëgal lan nga ñu mën a wax ci màggal gi. daal mi ngi nii xumb na neex na daal instant yi commencement bi ñu ngi nii ci waañ bi organisation bi macha allah loolu daal mën naa ko see wax. ala daw me na daal. ala daw me na moom waaw commencement bi daal neex na waaw yàlla baax. ma ne kon jeex mujjantal gi mooy dàq. waaw mujjantal gi mooy dàq xaar leen léegi tey añ yi pare léegi ngeen filmé ko noonu la demee. Ndeye na nga def. ça va ndaka màggal gi. màggal baa ngi nii rek. waaw mi ngi neex. mi ngi neex waaw. ñu ngi nii si waañ bi di préparé. yaa ngi màggale fi nga xam ne mooy kër Serigne Bassirou Lo moom Serigne Bassirou Lo moom Serigne Abdourahmane Lo naka jeeg fi nga yàgg di màggale wala tey nga fi mas a màggale. tey laa fi mas a màggale. ren nga fi mas a màggale. ren laa fi mas a màggale waaw. waaw. loo dégg ba tax nga ñëw màggal seef fi. moo dégg ba tax ma ñëw màggal seef bi xanaa màggal bi neex rek moom laa dégg waaw. xam naa moom boo ñëwee ren yaakaar naa ne moom te ngay doxee déetoo manqué incha allah. neex na moom neex na waaw macha allah neex na trop waaw. macha allah kon kàddu gi genn la màggal gi neex na te nee na ren lay doog a màggal si yàlla ñu ko fekkal ay déwéni déwén xam naa moom déetu ko tedd bu soobee yàlla waaw yéen ay ban daayira. daayira Kansul Muhtadin macha allah dëkk nekk fii ci Ndaam nekk fii ci macha allah kon ñoo ko gisandoo noonu xam naa kon ba tey rek ñu jàkkaarloo ak kilifa yi bu ko defee rek du ñàkk ñu jox leen kaddu muy jëwriñ ji waaw sëñ jëwriñ liñ lay nuyu nag di la siyaar tey nag yow yaa li ñuy wax maam direction bi yow yaa ko yore ndax jëwriñ moom moo yor direction bi maam bu doon ab oto ma ne man moom moo taxaw ca kam di conduire léegi nag tey yow lañ bëgg nga faram fàccee ñu màggal gi nga xam ne ñu ngi koy amale fii ci kër sëñ Bassirou Lo. waaw ñu ngi sant bu baax a baax di am mbégte mu rëy rëy comme ni nga waxee rek yaanaa duñ gan ci màggal gi ndax yaanaa depuis 4 ans xam nga 5 ans wala 6 ans ñi ngi ànd ak suñu bas di ko màggal bi mu ko taxal di ko màggal ci këram bi ak léegi daanaka ñun la ko àndal ñu ànd ci ak waa daayira bii gis naa na muy waa daayira Kansul Muhtadin saa suñuy màggal gi ñëwee it dañuy jël programme bi yëpp teg ko seen loxo ñu xëy soo ba jant so ak mbooleem loo fi gis daanaka ci organisation bi ci waa daayira bi la tegu ñu ànd koog ñoom nag wax dëgg yàlla te boobaag léegi dara ñëwut ndax sëñ bi saa li wax rek saa bu liggéey bi ñëwee rek mooy jël naa lépp teg ko seen loxo bu defee ñi nekk si waañ ñi nekk ci café gi jëruñu café yaa nekk nii sama wet ñoom la àndal ci liggéey bi bu ngoonee it ñoom ñu nekk seen waañ kon daal loolu la xam màggal wax dëgg it liñ ci mën a gis mooy ak cant la ndax bis la boo xam ne ñun ñëpp ko amee ak cant sëñ Abdourahmane Lo ndax jaayante gi mu jaayantoog sëñ Tuubaa guddi gi jot mu julli ñaar rakka ci kaamil ngir murid yëpp mën a taxe yoo naa loolu bis bi bu ñëwee kenn ku ne war na ko fàttaliku baax a baax a baax war ko see ñaanal donte da ngay toog du joxe sax wala nga ñëw fi ñu toogee rek ànd ak liggéey ba rek loolu tawfeex la baax a baax te ñi ngi sant baax a baax di wax naa bëgg nañ lool di ñaanal sëñ bi sëñ Bassirou mu yàgg fi loolu baax a baax
ndax boobaak léegi ànd bi rafet na saa su ñëwee li wax mooy liggéey baa ngi seen loxo xoolee nu mu jegee du ne waaw du la déet rek lépp suñu loxo la nga teg ñu ànd ko suñu soxna yi yow it comme ni wax sànq ñoom it yàgg loolu ci liggéey bi ñu ngi sant bu baax a baax daal loolu daal lañ ci mën a waxee gun incha allah